Yo, boy. Tahu rek bay. Kamu jangan kau cuci. Ni semua orang jangan kau cuci. Kau cuci. Yo, boy. Boy, dah tidak aja. Dah tidak aja. Kurang mana itu lima. Aldo Albari. Wow. Apa memang dah boleh mungkin orang sedang buat. Kemudian jalan kaya. Berapa hari tak kamu yang lagi? Assalamualaikum. Eso no es de cune que se lee. Es que le cune. Wow. Bun. Saya punya apa pun ini, ini kubah. Sahabat mesti soal di biro, tapi dia mesti di biro. Anda mesti berpakai. Kayak bawa dana ni, dana lembek. Kalau kalau lembek bawa dana ni, ni mulai lembek ni. Halo. Saya kenal ini semua. Saya aku pun saya bermedia, aku pilih dari internet. Sumber media, bola mereka baik. Ini sama akhir. Saraf yang juga di dalam desa. Begini dulu jadi apa nggak suka? Saraf orang. Apa yang kita jadi ada yang nyuruh deh. Film. Kita tengah bawa. Nyari. Jangan ada. Mau tahu pun ni. Itu awal dia ni. Dia pusing anda kote cukup senjata. Mati nak. Kamari yang. Saya jenuh. Esan kontes bagi dulu. Kontes bagi dulu. Lah, dia lembarin. Nombor face. Ada kemana ni? Yang isi. Jam makan. Bikin dia jam dengan kan. Mana ni orang? Budi boleh. Dia ada macam ni. Budi boleh. Kau film macam Jamaica? Enggak pandai. Jaga. Main film ni. Bapak sama orang ada ada macam ni. Saja kira kamu.
Ba da ngay naan naar. waaw waaw may ma naan waay. Badou. Tim. Andi. Mu ñëw. Tim damay lo tudd yaa wala ngay Ticket. non ma ne garaaw. Da ngay filmé. waaw. Waaw man damay jël li nga xam ne yaakaar rek. Sidi mu ngi koy sotti ndox
waaw maa ngi fi nii. Aida Fassé Baraila. Yo, I just don't know that. There's no problem about that. Kan boleh tahu mau apa? So apa ini kalau mau dia? Kan saya beli barang. Oh, pois é, já para lá de. Não sei se bom. Lá de. Depois cara de lila. Kalau pilih. Wow. Pois é, né. Pois é, eu já acredito que se bom. Boleh. Guys, so kita ñoo war a génn fii. Boy, ku ñu jàpp ñu koy wóoru gaay la jàmm bi ñu na la yàqu. Tapi tàng na boy. Ah, iya inilah. Wah. Wah, baba lu yang meja tuh. Benar. Non, non, jotagul des na 1h28. Mais ça dépend ci mbër bi parfois. Mais heure bi changé na. Non, bu li bu bëggee teel a pare moom heure bi lay def. Non, police dañoo mun ci loolu dara. Wala yow mosoo ñëw fii ci combat bi. Waaw, yow. Police dañoo mun ci loolu dara. Wala am ma jox Sidi am teel sa mag teelal sa mag del waxaale war nga fay micro bi dina ma del waxaale Day bañ a wax lu waxul. day waxtaan
jaajëf fayal micro bi wala nga dem jox ko ñee di wax fële léegi bëri na ay seen dañ ko daan bu ñëwee fii du baax yow waaw mën na ñëw de bu ñëwee du baax bu ñëwee du baax yow mu ñëw surtout ñu dégg nga mais bu fi ñëwoon nii mag war a bëri ñëw ci mbir mi daanoo ñoo am de waaw ñoo bokk koñ lamb daa garaaw de amul nan bokk nekk waaw am daa tudd ko am na ñu fii fi ñëw bu daan na fi ñëw dafa daan dañ ko sacrifié am na fi li daaw tay dañ na mo sacrifié dum fay wut musu fa ñëw voilà am combat sa way war départ bi ñëw parce que dafa gis di départ bi am garaaw quoi bu ñu la bu taali ñu dara rek bu daanu ay bu ñëwee du baax bu ñëwee du baax da du ñëw sax ah waaye su dee waajal ko baax xool war a daane Balla Gaye su dee xool nu war a daane Balla Gaye kada Januar lay jógee ñëw déparé jano fii lay ñëw galem fii lay fanaan liggéey ban son la daam leen daal bëri naa seen kër démb gis naa ay feu de joie yi ay seen yu démb daam ma gën la kay ndax gisoon naa répétition kii ci tamit baba ngeen ma may lay ay ni la laaj ay ni la laaj ay tomate lay lekk rek am waaw am jaxat baba tomate lay lekk tomate bu ñor mo ngi rek am na solo loolu ba tek ci ndox baay ma sali ndox boobu ñu maa de jaxatu lay lekk très bien waay mënu dara gisatu ma sax nag na baabe dugaan
Fii de sama ndox mi yaakaar naa ne yow sama ndox mi nekkoon sama taay yaakaar naa ne instant damaa soxla ndox te lii bëgg ma koo toj. Fële la ci biir fële. ay jaw na ya baba ya pi ni ro na wo yam leen waay ah ndaw ñu lay buur rek ko taano bële di Sadio Yane xaw ma ngi jël loxom di jàdd nii rek Sadio Yane waaj mu dal boy tuwe gis ba jot yaakaar ni mooy daan Samba nice waa léegi bàyyi ma tournoi man moo ma arrangé yow nga seetlu sa àdduna bi yëpp waaw yow la kay def état
bagage yaa ngi noonu waaw. Njaago baa ngi noonu di pare waaw. Njaago baa ngi noonu. Saaxu yaa ngi noonu di dem. Saaxu yaa ngi noonu di dem daa mel ni mbër moo ngi waaj a pare di dem. daa mel ni moo ngi waaj a pare. lii moom foo ko gisee si làmb la xamal ni yàgg tur pour mbër bi dem. Saaxu yi bëri na miskit yi bëri na. mbër bi pare na pour dem. yàggatul. waa jàmm gën pare nañ xoole ful lañ indaale daa mel ni yàggatul de xoolal ginnaaw bi li se ngi waaj a bëri xool leen gaay billaay ma ne leen gaay jàmm gën dëkk la billaay oto lis baa ngi noonu daa mel ni lis bii la wala war pour dem stade ba jàkkaarloog Ada Fass gaay yi pare nañu muy waaj a dem lamb leneen la sama gaay lii mooy lamb lii mooy aaru lamb boo ko gisee rek lii mooy def la beauté de la lutte sénégalaise gaay xool leen lii rafet na waay njaago baa ngi waaj a génn njaago bi day waaj a génn gaay yi ça c'est parfait xool leen gaay yi waa jàmm gën pare nañ Ada Fass na nga pare waa jàmm gën pare nañ lii dafa nar a neex li sa ngi waaj a génn gaay yi li sa ngi waaj a génn daa mel moo ngi waaj a génn te ñoom ñaar daa mel ñoo bokk yoon de li sa ngi waaj a génn cumbukaay yi génn na lu mu war a sangoo génn na ñi mu war a àndal génn nañ ñëpp pare nañ lis pare na door mu daan lu lay andi day bëreeg moom jàpp ko daan ko wala day xeex ba pare noko ko daan ko lan la war a andi lu doy waar
gaay li Diop VIP kese ko mën waay commandement mo ngi noonu jàmm gën ci Kambaaw ñu ñëw taxaw vraiment ni ranger sécurité bi mais ànd ak ñu bay sax lamb ngi noonu de sànn xool leen waa jàmm gën lamb ngi noonu oto bi jàpp nañ ko wala yàlla suturaal bañ a tànn waaw moo ngi noonu Liss Ndiago ngi noonu di waaj a génn gis ngeen tàng ñaan yi gis ngeen maire yi nekk si bunt bi maire Ndiago yi te lamb ngi noonu noonu la noonu lii mooy lamb li gaa gaay dóor laa dégg fee lii mooy combat lamb ngi noonu ndeysaan lii mooy lamb xoolee maire Liss Ndiago yi ñoo ngi préparé añi préparé Liss mu dem waaw daa mel ni Liss pare na ndax gars yi yéegal nañu ñu mu war a àndal pare nañ ñëpp taxaw nañu ndeysaan lii lu rafet la xoolal police sénégalaise surtout de la commissariat de Diamaguène moo ngi nii assuré nañu sécurité Liss Ndiago lii dafa rafet waay xoolal commissaire moo ngi noonu di jéem a maintien de l'ordre bi pour la bonne sécurité de Liss Ndiago mu mun a atteindre stade sans problème lii lu rafet la waay lii lu rafet la c'est le Diamaguène qui gagne et aussi c'est la lutte sénégalaise qui gagne cool yi bëri na waaye waa Diamaguène pare nañ Liss lu mu nar a andi dóor mu daanu bëre wala jàpp daan lu mu andi rek daa mel ni moom daal pare na combat bu nar a tàng lay doon nag nañ ci bàyyi xel commissaire baa ngi noonu jox na ko Liss bi nee na ko mu maintien de l'ordre jox na ko Liss pour mu maintien de l'ordre wallaay dañoo dëgër boobu lii rafet na xamuñu policier dañoo nekk ñoo yor suñu kaaraange suñu demee bu liggéey ñoom la lu am la population nekk si jàmm ñoom la kon ñoom nag kon lu ñu wax rek dañoo war a def noonu wax ni Liss Ndiago ñu ñoom di génn gaa yaa ngi génnee sarax yi soo gisee moom Ndiago yi taxaw na si porte non lu si desatu mu bëriwul daa mel ni Liss léegi mu génn Liss léegi mu génn gaa yi Liss léegi mu génn di def ak moom waaw maire bi su ko xamee affaire rek Liss Ndiago day yëngu Liss léegi mu génn gaa yi ñu koy sotti lan la Liss léegi mu génn lii mooy lamb Liss léegi mu génn waaye ak noonu yab nañ oto bi gaa yi partagé leen ngeen di aimé te bu leen fàttee abonné nag yoon dañ koy xàll yoon dañ koy xàll loolu xaar ma xool nu may wàccee suuf waaw ma ànd ak koobaar yi waaw ma takk gaaj yi en attendant les événements waaw ma takk ma xool oto bi ma mën a yéeg
abonné leen si Diop VIP gars yi abonné leen si Diop VIP ngeen di seetaan live partagé leen ko ni ngeen di aimé en direct c'est Liss Ndiago wallaay jawara nga ci génne gaay seen jawar lam de lamam la rek rek coow li Ada Fass ak sa waay jawar ni moo boole nag maa ko sañ a wax moom xool lii xoolal ma lii jàmm gën la am lii mooy jàmm gën lii mooy jàmm gën gars daa mel ni ngi waaj a pare gars yi xali nañu yoon bi pour Liss dem la police xali na yoon bi pour Liss waaj a dem xool leen xali nañu yoon bi pour Liss waaj a dem police bi fekk na dellu Diamaguène train d'ordre pour la sécurité de Liss Ndiago pour mu mën a atteindre stade au plus sûr. Xoolal la police ñoo ngi remercier la commissariat de Diamaguène Sicap Mbao ndax dem nañ fi liggéey bu am solo andi nañ fi ay éléments yu doy sëkk pour que ñu protéger Liss Ndiago mu mën a atteindre stade en toute sécurité. Gars yi lii moom c'est la culture sénégalaise qui en gagne ça c'est beau ça lii rafet la
ñi dem xool Liss Ndiago waa Diamaguène pare nañ de waa Diamaguène pare nañ gars yi waa Diamaguène pare nañ waa Diamaguène pare nañ ma ne la waa ji waa Diamaguène pare nañ gars yi waa Diamaguène pare nañ xoolal la police daa mel ni Liss Ndiago léegi mu génn doo gisee policiers yi nu ñuy insister nii ak seen éléments yi doy yi daa mel ni Liss Ndiago ngi waaj a génn ak yoon ñi xàlli ni xool leen Laurent Ndiago ngi noonu xool leen Laurent ngi nii Laurent Ndiago ngi noonu Laurent Ndiago daa mel ni combat bi dafa soxal combat bi combat bu amul importance ci Laurent Ndiago la Laurent ngi noonu ma ne gars yi Laurent ngi noonu Laurent bu xasee ba génn rek daa mel ni Liss pare na gars yi ma ne Liss pare na gars yi abonné leen si Diop VIP te ngeen di partager live bi aimé leen vrai tarkinda ngay gis Diamaguène sama gaay lii mooy tarkinda lii mooy vrai tarkinda sama gaay daa mel ni Liss a ngi waaj a génn daa mel ni Liss a ngi waaj a génn Liss a ngi waaj a génn ndax sécurité bi ma gis biir Diamaguène doy na war sécurité bi ma gis Diamaguène doy na war Diamaguène simal du fi am Diamaguène leneen ak leneen du fi am ndax sécurité bu doy war combat bi c'est très mystique sama gaay ça c'est très mystique c'est Liss Ndiago parce que lu fi gis doy na war avec une bonne prise en charge de la sécurité surtout la police de la commissariat de Diamaguène Sicap Mbao gaay jeunes Diamaguène pare nañ pour accompagner Liss Ndiago kenn xamul day noo ko Ada Fass daan ko kenn xamul ndax day bëre war ko mala daq bëre daan ko kenn xamul li ndax da koy woo si xeex ba pare so kàdduma daan ko gaay lu am solo la Liss Ndiago ngi waaj a génn gaay Liss ngi waaj a génn gaay lu doy war Liss nan la war a génne gaay Liss nan la war a génne gaay man na Liss nan la war a génne xoolal ñoo ngi préparé
Inshallah rabbi combat bi ne nga wone en direct bu génn tiit combat bi fi la ngay wone en direct bul tir yow ragal combat bi ne nga wone en direct inshallah rabbi partager leen te ngeen ome bisa ngi waye génn Ndiago baa ngi waaj a génn Ndiago or baa ngi waaj a génn Ndiago baa ngi waaj a génn Ndiago or baa ngi waaj a génn doomu jaamu gën baa ngi waaj a génn billahi tey jaamu gën tàq na doomu bu la xët baa ngi waaj a génn billahi jaamu gën tey tàq na doomu bu la seet bi nga war a génne tey jaamu gën tàq na jaamu gën tam moom génn na tey jaamu gën tàq na waa Arafat tey lam ngeen nar waa li jaamu nan la war a génne giya waaye nag li jaamu bi génn na jaamu baa ngi noonu lay sant taxaw
spécial bu am am na lu ñu ko taxal lu weex am na lu ñu ko taxal lu weex ak lu vert waaw ak lu balaa lañ boole comme nga xam ko jaw nee ne làmb ji jaw nee ne fii benn benn bu ndaw Ndiago baa ngi dem Ndiago baa ngi dem Ndiago baa ngi dem xoolal Laurent Ndiago ngi noonu combat bi dañ koy teg combat bi dañ koy seetaan en direct Liss Ndiago gi départ Liss Ndiago gi départ Liss Ndiago gi départ Liss Ndiago gi départ
Kii nit la wala kii du nit way kii du nit kii du nit li Diamaguène rek la am Diamaguène rek la day am. Diamaguène rek la am waaw. li Diamaguène rek la day am boy. amul nday feneen. Diamaguène rek la day am. Ndiago bi nday seul. pour lis dem problème la ah Ndiago baa ngi ngay dem de. Ndiago baa ngi ngay dem. Ndiago bi kese Ndiago bi nday seul. seul rek andi ndaw. Ndiago bi rek andi ndaw bi. Tapi lay jëmale inshallah.
Def
tapate leen ndeyam kat leen seen ndey tapate def fee rek nee rek ngeen def ndey bara bi nga dum def ndey buum Oto lis baa ngi ni
Rayu noonu Oto Liss Ndiago baa ngi nii ba léegi mënagul dem ba léegi Oto Liss baa ngi noonu ba léegi mënagul dem kenn xamul kii jinne la wala nit la Oto Liss baa ngi nii di dem raa ngi noonu dalal lii bi béjjën bi raa ngi noonu Oto Liss baa ngi nii di dem ba léegi état jàmm gën xam na Oto Liss Ndiago mënagul kenn Diamaguène oto bi mënagul kenn Diamaguène loraa ngi noonu ci béjjën bi loraa ngi noonu ci kaw Oto Liss bi ba léegi Liss Ndiago mënagul kenn Diamaguène loraa ngi noonu ci kaw oto bi ba léegi oto bi mënagul kenn Diamaguène
baa ngi noonu ba léegi mënagul jëm Diamaguène de oto bi ba léegi mënagul génn Diamaguène Franc Ndiago ngi noonu ci kaw oto bi Franc Ndiago ngi noonu ci kaw oto bi de oto bi ba léegi mënagul génn Diamaguène oto bi ba léegi mënagul génn Diamaguène Franc Ndiago ngi noonu ci kaw oto bi xoolal la police oto ngi noonu oto ngi noonu mu wóobuñ Liss Ndiago baa ngi noonu oto ba léegi mënagul génn Diamaguène oto Liss baa ngi noonu ba léegi mënul génn Diamaguène naqat kii jinne la kii jinne la jinne la kii jinne la Liss Ndiago jinne la oto léegi mënagul génn Diamaguène ñoo ngi ni poche Thiaroye par rapport ak stade bi du dara oto baa ngi nii ron si kaw oto bi oto baa ngi nii ron si kaw oto bi yoro béjjën bi jàllal ko si kaw ron ma ngi jàllal béjjën bi si kaw policiers yi ñoo ngi billaay billaay Diamaguène ngi noonu Diamaguène ngi noonu Pape xoolal ma sama ginnaaw dama tourné nga xoolal ma sama ginnaaw taw Poche Thiaroye Poche Thiaroye xanaa téye ma sama ñëw téye ma sama ñëw téye ma sama ñëw sama ginnaaw téye sama ñëw Serigne Liss baa ngi noonu Serigne Liss baa ngi noonu Liss Ndiago mënagul génn Diamaguène police baa ngi ci Serigne Liss baa ngi noonu oto Liss baa ngi noonu oto Liss baa ngi noonu la mooñ taxaw si kaw ci béjjën bi tàllal ko si kaw oto Liss baa ngi noonu oto Liss baa ngi nii Franc Ndiago ngi nii
oto lis baa ngi noonu oto lis baa ngi nii mënagul génn Diamaguène oto lis baa ngi nii ba léegi mënagul génn Diamaguène oto lis baa ngi nii oto baa ngi nii ba léegi mënagul génn Diamaguène oto lis baa ngi nii ba léegi mënagul génn Diamaguène oto lis baa ngi nii ba léegi mënagul génn Diamaguène xoolal oto bi ba léegi mënagul génn Diamaguène oto lis baa ngi noonu di yegg poids bi oto lis baa ngi noonu di yegg poids bi oh boy xiif naa nag xiif naa de ñibbi wala ñu kon ñibbi ah dara wa sonn ba